Daara TV seen mbir rek lay doon. du tànk laawoon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xaw ma nu njëriñ ci biir daara. ngeen abonné ci site bi di Daara J TV njëriñ rek la njëriñ rek la njëriñ rek la. أنا صحي ما يقول يا محمد كنت علي وسلم Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu mbokk yëpp di nuyu tamit ñu seetaan Daara TV bi di ziar ñëpp di leen def seen wàccuwaay di kontaan si toog bi ñu toog seen biir. Tey nag ñu ngi woon fii si teel a yaar bi commune bu Paar Arsin ñu woon si gàmm gi mu doon gàmm gi mag gàmm gi rëy gàmm gi ñu defal suñu sëriñ bi tedd suñu maam sëriñ Aliou Seyni Sow ñëwoon si wàññi daje fekk suñu mbokk taalibe ñu bëggoon leen a jox kàddu bi ñu sànni si ay kàddu am jaar-jaar gàmm geeg dëkk beeg histoire dëkk beeg yëpp ñu si mën a wax ak incha allah ñu wax ñu ko ak seen taxawaay si dëkk bi incha allah bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk ñu ngi leen di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla moo leen jégal di ñaan rek liñ koy waxee li ñu fi tax a daje muy guddi yonent yàlla Muhammad bi lépp luñ ci ñaan wala luñ ci sàkk yàlla yàlla defal ñu ko defal ko mboolem jul góor gi nga xam ne moo doon def guddi gi moom it fi mu tëdd yàlla yërëm ko yeesal yërmande ci kawam ak mboolem jullit bu mu fa fekk ak ku mu fa fekk ak ku mu fa fekk ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam fii nag ñu ngi ci wàññi ànd ceeg waa daayira Shahadatul wal Falah bu Kër Mbaye Fall Dakar ñoom ñoo nekk ci wàññi trésorier baa ngi nii kii mooy organisation bi nii ñun ñooy seen taalibe comme niñ koy defee nag Abdallah nag lañ wëlërante woon ñu bokkoon ci daayira Shahadatul wal Falah wax dëgg yàlla ay at a ngi su ma juum depuis 2013 la ci daayira Shahadatul wal Falah commencé di ñëw te boobaag léegi yaakaar naa yàgg na tuuti wax dëgg yàlla amul ci lenn luñ ci regretté lu dul di gën a am courage yu ñëw parce que bi ñu njëkk a ñëw si je ne trompe pas 5-6 personnes la ñu ñii 22 personnes te am na ñoo xamante ni nii ay empêchement yu xaw a kii moo leen dab moo tax ñëwuñu oto lañ doon indi mais nag jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam liñ ciy wax daal mooy dëkk bu yaakaaru la en tout cas kiñ koy defal it ku yaakaaru la ndax ni fi yàlla la boo xamante ni parce que fi jamono toll su mu bàyyi dëkk yi ñëw ba ci àll bi ne fi mooy tax nga xam ne nitu yàlla la te it feeñ na ci ginnaawam olof yi dañuy wax ne samp nitu yàlla boo ko bëggee xam bàyyi ba mu génn àdduna ci ngay xam ndax kii nitu yàlla wala du nitu yàlla loolu kon amuñ ci xiili xaal kon nag ñu ngi fi ñun waa daayira Shahadatul wal Falah ñëw fi ngir suñu membre Abdallah ñëw fi ngir suñu membre ji fi jógee wax dëgg yàlla ànd ceeg waa dëkk bi yëpp ñoom it ñu compréhensive vraiment buñ ñëwee dañ naan yëf yaa ngi noonu lépp yéen da ngeen def baax na gis nga moo tax ba ñëwee ba tey ñëpp a ngi ci waañ wi di dugg di génn jigéen ñaa ngi nii ñeneen ñaa ngi nii macha allah kon su ko defee gàmm gi daal mi ngi nii lu fi waay ñaan daal am nañ ci yaqin ne yàlla dina ko nangu ndax dañ cee am ay lu leer daal yoo xam ne mooy tax ñu wax loolu kon su ko defee yéen ñi ñu ngi leen di sëñ Waly mi moom suñu mbokkum daara la mbokkum wëllëre la dëkk loolu ñu ngi leen di ñaan aussi yàlla taxawa yàggal taxawaay bi guddal seen i fan wéral seen i kër ci barke yonent yàlla Muhammad dëgg yàlla kontaan daal lañ def ci ñëw fii bu doon suba it du yokk du wàññi dañuy ñëwaat kon ñu ngi jégalu bu baax loolu moo ci nekkoon ci kàddu yi ci ñu ci jégalu ñu ci jégalu bu baax doon nañoo xam góor gi kan moo ko lijaasaal
kan moo ko lijaasal ak kan moo ko jox wér. waaw loolu nag wax dëgg yàlla man day awma ci lu ma leer mais xam naa ni nitu yàlla la parce que dañ ciy waxtaan ak Abdallah lu bëri waaye daf ci am yoo xam ne jàmbur du ko wax daf ci am loo xam ne même boo ko xamee doo ko wax ndax mooy li ma wax sànq sant nitu yàlla la te mag bu nëbboo ba dem yow mi fi ba nëbbal ko ginnaaw xaw ma dégg nga li ma bëgg a wax wala déet xëy na nag ñoom ñi di njabootam di deretam mën nañoo taxaw wax ko xëy na bu boobaa dara du leen ci fekk nii waaye daal li ñu leer mooy nitu yàlla la ndax bu ñu fi ñëwee dañ fi jàng alquran ak yonent yàlla Muhammad def fi ay xéwal ki teraanga loolu romb li leen lu dul jaamu yàlla kon loolu moo ci nekk. macha allah kàddu yi am na solo rafet na bu baax kàddu yi am kontaan si yéen ñaan yàlla nañ ko taw yàgg a tawal ñu amiin amiin mu barkeel yàlla de xew lépp incha allah kontaan nañ bu baax a baax incha allah jërëjëf yal na yàlla fay leen Daaraji TV seen njariñ rek lay dox. tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xawma lu njëriñ ci biir daara. dem leen ngeen abonné ci site bi di Daaraji TV njariñ rek la njariñ rek la njariñ rek la